nga ko xam xale yi maanaam fi mu toll nii li may wax ne maanaam moyen de information dafa am xaalatul ab rajo wala ay télé wala déedéet information moom dafa gën a yomb ba pare tamit wax dëgg yàlla nit ñaa ngi koy am temps réel voilà bu dee gouvernement bi moom fépp fu ñu toll rek ci wàllu liggéey fu mu toll rek danañ génn wax ak askan bi te loolu da yàlla amul woon suñu xalaat loolu voilà état yi fi jaaroon moom nëbb rek duñu wax dara lu kenn lu leer du dara lu kenn xam daal waaye ñii moom fu ñu mën a toll rek dinañ génn wax ak askan bi moo tax ñoom amuñu dara lu ñuy nëbb te kenn mënul leen a tuumaal boo leen naree tuumaal ñoom ñu génn seen jëm bopp voilà démentir loolu kon yaakaar naa ni mbas mi moom actualité la ci Sénégal ak ci bitim réew sax ndax fi mu toll nii koo gis rek ci mbas mi lay wax jataay boo dem voilà moo tax njaga njaay yi marché yi vraiment Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nag vraiment la nouvelle génération bii di ñëw waxuma ñun de ñun moom suñu wàllu wéy na waaye nouvelle génération beneen bii ñëw yaakaar naa ne ñoom dinañ xam Ousmane Sonko bu baax a baax te symbole lay doon maanaam ay symbole la ñuy doon fii ndax ay xale yoo xam ne nii seeni at demagul fenn seeni at maanaam ay 10 ans ay 9 ans ay voilà 15 ans da nga leen di romb ñu naan Sonko yu Jomaay yu Sonko nga ne ko dellu ci mooy la Sonko yu Jomaay yu Sonko ci ay xale yu ndaw nga xam ne kon ñii marqué nañ seen jamono waxuma la nouvelle génération bi nga xam ne xeex nañ voilà li ci des mooy dañuy bàyyi seeni doom wala seeni sët ñëw jariñoo lañu xeex loolooy dëgg voilà parce que réew mu baax ñëpp a koy jariñoo mais réew mu yàqu parce que boo xoolee lii nga xam ne tey jii gouvernement bi ñu ngi koy def lu am solo la parce que lii dañ koo bëgg a tëj maanaam kenn ku ci nekk voilà xam ni yëfi sénégalais moom voilà boo ko moomut buñ la ko joxee dellool loo ca moomut bu ko laal voilà parce que boo xoolee ni ñuy doxee noonu la lii buñ ko tëjee bu ëllëgee yeneen génération yi ñëw kenn dootul ñemee laal yëfi sénégalais comme ni ko occidentaux yi defee voilà dañ ko liggéey voilà c'est ay génération nga xam ni moo artiste bi mbërum làmb bi waa influenceur bi kun dénk poste ministre bi DC bi kenn ku ci nekk da ngay xam fa nga war a yem kenn ku ci nekk doo laal yëfi kenn la ngay am ca lan lay fay ca ngay yem yëfi sénégalais ba fa voilà bu ñu réglé lii ba mu féete côté noonu la après continuer lay doon nag léegi nag kenn dootu fi ñi mee laal yëfi kenn ndax lépp réglé nañ ko ñu baree bari noonu lañ gisee ci mbir mii ni muy doxee te looloo war a am sax ndax ñii ci la ñuy liggéey bu rëy moo tax des na ci kanam tuuti kon fi joxatee alalu sénégalais yi da nga naan ko mukk doy na sëkk man kay sa waay tëlumaa dem ca mbaam ma moo tax am réew kenn du ko caaxaane am réew dañ koy teg ci yoonu jub kocc waaw jubal palaa la boo xam ne dafa wex xat waaw ñun ñoo ko sàkku nag dina metti trop waaye nag mooy li gën ndax ëllëg a tax ndax yii daf fee yàgg kenn ko ci nekk boo ñëwee rek dugg ci état rek ak noo ci duggee jàng nga wala jëngoo sëy am nga diplôme wala amoo diplôme yow daal fexe ba am sa alal ja rek am sa xaalis ba rek voilà bu gouvernement boobu daanoo nga dem lekk ci sa xaalis foo ko mën a lekk jee baax na soo mënee fexe ba buruxluwaat beneen gouvernement bu ñëwee boo mënee fexe ba buruxluwaat ca gouvernement boobu noonu nga def ko waaye ñii nag nee nañ tëj nañ loolu moom jeex na c'est fini kenn dootul buruxluwaati te lépp dafay leer amul sa waay ñëw voilà lijjanti làqarti branloo ba dugg non c'est fini waaw loolu lañ gëm sénégalais yi tamit loolu lañ gëm te ñii fi nekk nii gëm nañ ni loolu la ñuy wéyal te loolu mooy li gën waaw parce que loolu bi muy am da ngay gis ñi jàng am ay diplôme am ay CV yëpp voilà tege ko nele di jaay café Touba di dawal ay saretu mbaam c'est pas normal nga gis ñoo xam ni jànguñu xamuñu xaar wala ñu boof ci ay milliards di war ay 4x4 yu rafet mais loolu sa waay saaga sam réew la sax ngeen baal ma ñoo xam ne jàng nañ
am ay lijaasa voilà jaar fi ñu war a jaar njàng ak ni mu mettee ak ni mu yàggee topp xam-xam am lépp sa waay say lijaasa nga jël ko tege ko ne ndax yow amu branlon amu ku la jàppale voilà sa famille dañoo néew doole voilà boo amul ndijaay amoo bàjjan doo mën a xam nga loolu vraiment te lépp rek ñu war a def lu équilibre ki jàng am ay lijaasam ñu war ko jox mu liggéey sans problème